te yitte ji ñuy def ba mën a manipuler téléphone ku ko def mën a xam téere yàlla. TikTok daf nu dab, YouTube daf nu dab, Facebook daf nu dab, waaye nit ñi fexe nañ ba mën koo jëriñoo ku ko def ci téere yàlla bi mën cee jëriñu. yitte dong la kon ñim nekk ci ñoom xéewal mooy ña cay jëriñu te yàqul dara ci seen wàllu xol, waaye ña ca loru mooy ña nga xam ne bu ñu duggee rek ña nga jëm ca faas buy yàq nit. mooy lan? wuti ñiy jaay sexe, parce que am na ñu fay jaay seen bopp. nan nga xoolee góor wala jigéen bu simmee ko mën a dugg photo boppam baa mu filmer boppam dugal ca def ca numéro pour ku ko soxla ngeen jëflante. fa la wàcc yëpp loolu bàyyi ma sax du ko def, bàyyi ma sax dignité mu ëpp na mu simmeeku ñu photo ko mu jaay boppam, bàyyi ma dépassé na loolu. xar sax bu ko xar soxlaa da koy fekki rek, fas bu ko fas soxlaa da koy fekki rek, waaye simmeeku bu ne dum mu jël sa numéro def ci ne ku soxla ñëwal. loolu mooy asfala saafili. kookoo jógee ci ahsana fi ahsani taqwim dellu ci asfala saafili. boo yàlla defoon na nga bokk ci mbindeef ñi gën a tedd nga wàcc ba yegg ci ñi gën a suufi, te ay njabootu jullit ñoo fay nekk, ay xale yu ndaw yu tojagul ci xottu nen di photo seen bopp di fa dugal, di filmer seen bopp di fa dugal. te moo ne day ak ñoo war a xalaat ëllëg, même ku xalaatul yàlla nga xalaat sa ëllëg. parce que simmeeku sànni ci net bi ñu téye photo ba mbaa vidéo yàlla def nga dund 20 at ca kanam wala fanweeri at ca kanam wala 40 at ca kanam, yàlla def sa doom di mbañum rus ci pénc bi, di kilifa bu nu xam. mën naa muy ab imam, mën naa am muy président de la république, mën naa am muy oustaz buy waaraate, nu xëy rek génneel ko yaayam ne ko nii la sa ndey daan def ci réseau yi, si mee ko mën a dund. ndax yaay jooju mi ngi xalaat doomam ëllëg buñ koy def, su boobaa ku tooñ doomam. ndax neex na ci xol nga toog ëllëg di xool internet ñu gis fa sa waajur si mee ko mën a dund. kan moo ko bëgg? kenn bëggu ko. kenn ci ñun bëggul xëy bés ubbi sa internet gis fa sa waajur mu def yaramu ne. te am na ñoo xam ne danañ ko dundi léegi ci kanam bi soobee yàlla. loolu amul ñaan du échappé, am na ba pare. dañuy xaar at yi pour njaboot bi yegg fa mais am na ba pare ñu ngi fi. léegi mu des nag ñooñu seeni doom màgg doon lan. xam nga waajur woowu tooñ na tooñ bu muñ ci ginnaaw. te bi mu koy def âge am dong la xool ak taaram ak fi mu toll mu jàpp ne fii la addina bi yem moom fi mu toll nii fii la addina bi yem. su ko ndawam gi ci c'est fini mu jeexal ndawam gi di kilifa la. yàlla bu bokk ci ñi ñu war a laaj xalaat ci pénc muy wax ñuy kole sa démb ak sa tey. mbokk yi nañu bàyyi xel yàlla, ñu bàyyi xel ëllëg, ñu bàyyi xel ëllëg. conscientiser ñii nga xam ne jàpp nañ ne aw yaram bu rafetee mbaa mu liis dara jekku ci lu dul summeeku rek photo sànni ca net loolu di leen topp ci seeni dund. ña ca des nag léegi te gën caa yées mooy ñi nga xam ne tey ay mag yi jëmm la ñuy dox, moo xam jigéen lañu, moo xam ñi ngi ci néegu sëy wala nekkuñu ci néegu sëy, toog ci internet bi nee na ñooy dañuy jàngale rapport sexuel. waxuma jàngale sëy de, jàngale rapport sexuel, maanaam di jàngale góor buy séq ak jigéen nan la ko war a séqee moom. te ñi ëpp ñi koy def ñëpp kenn nekkatu ci néegu sëy. ñoom li ñuy jàngale mënuñ ko woon a jéem ba dañoo tas seen sëy yoon. te li tax ñuy yées te bon gën jaa ñaawi kaddu, gën jaa vulgaire kaddu la ñuy jàng ci koo xam ne yow léegi waajur nga fi nga toog, say doom a ngi dégg, say sët sax a ngi dégg. nga dem jël net ba toog fa xale yu ndaw ngeen di waxtaanee aw. jàngal leen nit ki nu muy duggee ci néegu sëy su demee na góorgóorlu